salaamaaleykum. maaleykum salaam. Natasha. waaw Ahmed. moo dara. yow daal yaa ngi nii rek. maa ngi nii rek. moo wax dara. dinaa la wax dara kay. dañuy comprendre man xam jox moom. gëj nga fi de. temps amul. doo xam nga loolu xam nga ni man dama bëri donc yow yaa ngi woor sax yow. am naa benn fan nag mais xoolal ci benn fan. ñàkk fay rek nga def man xam naa la doo woor. non est-ce que dama gaañ. doo gaañu moom. oui an sa waay. saa waay mi ngi ci biir. ak digga mu fi indi. gis nga ni ma moo ëpp importance ma ci pare naa leen laa. yow de xam nga ne booy pare di génn yow ab doo la fi andi. su la amee grand pour mu. baax na. comment. léegi. gaynde. waa mes fils. ci sama bopp mais de borom kër bu amul dépense. jël sama waay. kul. booy naas. wuy ma. waatoo bi. yow booy yow ma ëttee yow lan la. waatoo bi mel ni zéro marché. quoi. waaw. ci sama bopp. waatoo bi. su loo nekk nag. maa ngi cool nice. waaw na moom ah gëj woon gis. après ñun na man di ko loolu après la ñu tabaski ren di jéggi rayal. andi. yow doo changé quoi. jamais. mais booy comme ni ma la ko waxee rek sànq. dañ ma digal benn sarax. sarax. saraxu nit. saraxu nit nu muy demee. saraxu nit dama la koy may. ma lay Jël may booy. booy may la ko. jël ko may ma ko may sa sarax. mooy sama sarax. daara laa jóge taalibe baa ngi nii sarax. sarax ma. bu ko café barki Serigne Touba. booy ni ma la ko waxee booy bi. dama koy jël teg ko sa loxo nga zéro. te dafa mel ni nga ko waxee téléphone booy dafa xees. picc tàngali la buy sam nday màcc. yaa xam moom lu la neex defal. buy tàngali la. nga nekkoon ba léegi yaa ngi fa nag teraanga ji. man rek. barki alxuraan. en tout cas mu ngi noonu quoi yow daal booy bi. am la koy may gratuit sur le plat lu la neex defal. yooyu. barki Serigne Touba booy nag dafa mel ni fa nga nekkoon ba léegi yaa ngi fa teraanga ji du deñ. yaa nga takk xaar ma woo booy bu xiiba mu araay ñu naan. ay sama nday waay. waaye lan la nii lii nag lañ naan changement général. Showru Ramadan. yowee yow la kan. bismillaahi rahmaani rahiim. laa hawla wa laa quwwata illaa billaah. sa lii bu ma dal de yow la kan sax laay wax yow la kan. damaa jommi wala lan. di nga jommi kay sa ñuulaay wax mbaa génn nga sa bopp sarax juróom-ñaari ñaata yu bokkul. xaram. Showru Ramadan. bismillah. sa lii bu ma laal de. kër gi maa yor lépp lu fi aar nit dama bëgg nga laal sinon da nga am ay problème yow rek la. ah man jinne laa dajal wala lu ma dajal nii auzu billahi mina seytaani rajim la xool. jinne yi man tey gis nga am naa koor wala li la la xew. kii de daanu yéen. ah maa ngi toll ba ci waañ ba di dégg seen coow lan la. cousine lii la la. sëñ Malado. kii moom bëgg ko jàpp. nii la mel. kii fu mu dem. bàyyi ko. man de jombetti naa kër ga neex na nag ba pare. yam na waaye foo jógee nii. Cees laa jógee damaa wors maa wor si. fekk bu bees ñetti fan dong nga fiy def. ñetti fan damay ràcc gis nga boo ñëwee fekk fi lu bees dangay bees ànd ak moom. waaye naa loolu nga ne yow doo changé ah yow daal foo dem wane sa jikko bàyyi kii du sa morom. auzu billahi mina seytaani rajim waxuma loolu cousine yii laa la wax lii la la. bàyyi tooy. lii de ba ma koy gëj a gis sama kañ la maa ngi njëkkee ñu doon daa xewee. bàyyi tooy kii du sa morom. oui ça va. waa. sëñ Malado bu ko faale seet ko ci man rek kii daal du changé. man diine gi daa changé te yéen moom booy julli faaw nga teg sa butéelu kenn. loo xool yow. auzu billahi mina seytaani rajim yow it taxul. ay man naa mi naa daal yow daal di leen bàyyi nga naan. naa kii du sa morom. mën naa
yoo xam man moo bëgg ku la def lu la metti. Bay toog nag. waaye damaa jàpp. Ah. Bay toog yaa ngi toog. léegi da leen di garder. Wax ki nga ko dëgg. mën naa garder boppam. Mën nañoo garder kay bàyyi moo ñuy garder. xam nga man damaa sonn ci sax mënuma ko. kii après laa jàkkaarloo moom. yàq ma ko may dugg. Kay àndal ci biir. ñëw naa tey kër gi neex. dina garder ba reer yow mii. ma ak yow tey kër. am naa koor tey jii li ma gis nii lan la lan tey koor gi ji dama waxoon damay julli mais koor gi dina gën a neex gisatu ma ko korotee fii la xawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim